daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 gannaaw Abdallah Sima ak Boulaye Dia West Ham United bëgg nañu signé ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr l'international sénégalais di évoluer ci club bi di Watford jamono ñu nekk ci championship bu Angleterre di deuxième division. buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ki nga xamante ne mooy David Moyes nekk coach bu West Ham United jamono yi ki mu bëgg a indi foofule mooy Ismaïla Sarr. West Ham nag pare nañoo teg lu toll ci 35 millions d'euros ngir war a mën a am ki nga xamante ne mooy jeune attaquant sénégalais bi la di Ismaïla Sarr. buñ jógee ci loolu dañuy wax ci ligue professionnelle bi nga xamante ne door nañu ko niki ay bés ci gannaaw ñuy joué nag li nga xamante ni mooy deuxième journée bi ci jamono yi bu ñu xoolee nag tableau championnat bi jàmbaar mooy jiitoo gum nekk ci bopp classement bi balaa ñu ñëw ci loolu ñu jox leen li nga xamante ne mooy résultat wu match yi. Génération Foot ak Stade de Mbour dañoo match nul 1 but partout. AS Pikine dafa dalal US Gorée dóor ko 3 buts à 1. Casa Sport ak Ndiambour dañoo match nul 0-0. Seneps ak Teungueth FC dañoo match nul ñoom it 0-0. Dakar Sacré-Cœur Jaraaf moo ko fekk dóor ko 1-0. Ñaari Tali dafa dalal AS Douane dóor ko 2 buts à 1. Mbour Petite Côte jàmbaar moo ko fekk dóor ko 2 buts à 1 lii mooy résultat wu match yi nga xamante ne amoon nañu ko ci deuxième journée bi. bu ñu xoolee nag classement bi jamono yi nii la tëddee jàmbaar moo nekk ci bopp classement bi ak 6 points. AS Pikine moo ci topp nekk ci ñaareelu place bi ak 4 points. Génération Foot moom itam nekk ci 3e bi ak 4 points. Jaraaf nekk ci 4e place bi ak 3 points. bu ñu xoolee nag ci suufu classement bi jamono yi Dakar Sacré-Cœur moo fa nekk Mbour Petite Côte ak US Gorée.